jaamu yalla yahudi bu taxawé ak muhammad jël sen estate yi da di dougal fi buñ ko dougalé fi ay na fekk la buñ taxawé ni gëm nañ sidina muhammad waxtu juri jot rek ñu né allahu akbar ñepp né ni allahu akbar ñu né ko allahu akbar da di ko nepp dal di def ni buñ julé seug du wat jibril biñu julé ci takusan rek yalla wax jibril ne ko ne sayyiduna muhammad ne jik ci loxoy gay jël sen estate yi dougal fi ñu ne muhammad neena tay buñu julé ñun ñep dañ yëkëti suñu loxo du kaba ñom ñoo la wër wati maratu ala nifaq ay na fekk la yow sirna muhammad xamoo leer mais man ma leen xam man yalla.